أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم jërëjëf الله أكبر الله أكبر تكبير lii rek maanaam lii rek jaroon naa jóge Sénégal maanaam paas ñëw ci dëkk bii fekke jotaay bii delluwaat maanaam moodu bu ko def perto si tak moodu boo amee boo amul barki Seexul Xadim lu oyof la nag ci gis-gis waaye lu rëy la fa yàlla barki Seexul Xadim wallaay la si murit na ko ñëpp teral na ci ñëpp jàpp barki Seexul Xadim lu waay yor rek dajale leen ko ñu terale ko sañu mbokk julit bi nga xam moo tàbbee léegi ci diina ci jërëjëfe Seexuna Ahmadul Xadim jërëjëfati Seexuna Ahmadul Xadim barki Seexul Xadim waaw ñun ñëpp nañ ci jàpp moom mii ñoo ko gisandoo ñun ñëpp dugg na ci diina ci samay kàddu nag biraloon naa ko sànq fee am na ñeneen ñoo xamante am nañu yéene tuub dugg ci biir diina ci waaw liy dëgg mooy la sëñ Murtada waxoon waa Italie rek ñii sañu borom da leen a daganal ci yéen ku ci duggagul ci diina ji sax te am diine képp ku ko gis ci yéen bu koy indee fii ñu may ko ndax yàllaa ko digle rawatina nag ku dugg ci diina ji kon nag képp ku ci am koy langalee di leen ko fii ñu tuubal ko ndax loolu mooy dëgg yàlla moo ñu ko daganal jarta ragal Sénégal jarta ragal soxna Sénégal jarta ragal yaay jarta ragal waajur ndax booy ragal da ngay ragal yàlla mi nga xam ne moo la sàkk ne ci dëkk bi nag di kalam-kalamee ci suuf ragaloo yàlla te ragal koo def ndax sa njaajur yi ne Sénégal loolu ku koy def ab dof nga nit bu dee ragal day ragal yàlla mi ko sàkk munoo ne fii nag Sénégal di leen dundal ko tamit bëgg leen a ragal soxna yii ay jullit dañu xàqan te incha allah murid saa deex lañ leen bëgg a def dañ leen di tax xosee ne ànd ak ñoom ay sëñ Saliou ak ay sëñ Abdou Lahad ak sëñ Touba barki Cheikhul Khadim diine ji gën a yaatu ci dëkk bi murid yi gën fee yaatu ñu boole leen ñëpp jox leen addi sëñ Touba wasalaam